أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sénégalais yépp di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax ne rek Sénégal moo ma yóbbante je pense que sensibilisation bi mu ngi jàll nit ñi ñu ngi def lu ñu mën wax dëgg yàlla ngir xeex li nga xamante ne mooy propagation coronavirus bi ci biir Sénégal ak ci àdduna bi yëpp sax waaye nag ngir dimbale le personnel de santé bi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ci centres médicaux yi ci dispensaires yi vraiment du ñu nelaw suba du ñu nelaw ngoon sonn lool di daj lu nekk jaaxle ñu war leen xalaat bu baax a baax a baax xam ne ñooñu aussi dañu am njaboot dañu war a dund dañu war a am vie bu fekkee ne nag ñooñu ñooy xëy suba ak ngoon pour di ñu aar di ñu sàmm di xool ni ñuy def ba ñi nga xam ne ñoo jota loru ci coronavirus bi vraiment ñu faj leen taxawu leen ba ñu dellu seen sago kon ñun ñi nga xamante ne yàlla dimbale nañu loolu daluñu vraiment mun nañ gën a góorgóorlu ba loolu bañ ñu dal ndax nag nit ki warul a gën a bëgg sa bopp ñun nag sénégalais yi dañuy toog di xaar kenn pour mu defal ñu dara nit dëgg gor dëgg dafay xëy nekk ci dara ba leneen fekk ko ca wala ba keneen fekk la ca nit ku nekk na jël ay responsabilités li gën a simple ñu ngi leen koy wax di leen ci invité waat duñ ci sonn nag wax dëgg yàlla li ñuy def duñ ci sonn ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla masque yi dee leen ko takk nii dee leen takk masque yi te nag ñu ngi leen di artuwaat di leen wax ne ñun sénégalais yi nañ nekk ay jàmbaar nañ bañ a nekk ay yaafuus nañ dañ ci nekk ñoo xam ne dañuy recevoir rek nañ bañ a nekk ay consommateur nañ bàyyi di consommer rek nañ jéem a def dara yàlla bi mu ñu bindee jox ñu xel jox ñu lépp dafa bëgg ñu am lu ñu créer maanaam ñu apporter notre pierre à l'édifice sénégalais bu nekk foog mu conscient ci loolu bu kenn xeeb li nga xam ne moom nga yor ku nekk am na lu la yàlla may mais li la yàlla may ngay jël mettre ko en valeur mooy nga jug nga def ci dara nga transformer ko parce que nag li ñuy wax rek ici rien ne se crée rien ne se perd tout se transforme amul dara loo xam ne dañ koy créer wala daf fi nekkoon te nekku fi woon lépp fi la nekk mais ñi ci gën a jëriñu ñi ci gën a ràññee mooy ñi nga xam ne dañuy fekk li nga xam ne mooy pepp dugub ñu jël ko dëbb ko wal ko lay ko génnee ci cox génnee ci sunguf génnee ci sànqal kon googu gis nga fekk nañ benn pepp dugub ñu transformer ko en 3 matières te benn bu ci nekk am na lu muy jëriñ kon ñun sénégalais yi nañu yeewu surtout ci période bi gis nga période bi si la nit ñi war a profitoo ci wéetaay boobu ñuy def ñu xalaat bu baax a baax seen dund xalaat bu baax a baax seen àdduna xam lan moo war a nekk seen taxawaay ci seen bopp d'abord c'est très important nit ki foog nga xam lan mooy sa taxawaay ci sa bopp d'abord si ngay door a mun a nag xool yow sa taxawaay ak keneen bay mën a xam sa taxawaay ak sa borom parce que nag comme niñ ko jàppee borom bi gën na laa sori doonte jege na la kon ku nekk na xoolaat boppam masque yi ñu leen di wax man mooy ma gën a tax may def vidéo bi état bi man li may ñaan mooy gis nga masque yi na nekk par force bëgg takk bëggul takk ku takkul masque buñ dajeek yow ci mbedd bi ñu teg la ay daan mais loolu c'est très simple pourquoi état mënul jël mesure boobu ñoom seen bopp xam nañ ne masque yi bokk na ci li nga xamante ne mooy lutte bi gën a baax pour xeex propagation bi mais pourquoi ni ñu def ba def couvre-feu état d'urgence pourquoi waruñ jël ay mesures yu strictes pour ci takku masque bi mais ku nekk masque moom kenn mënul wax ne awma masque buñ ko lay masque jarul jëndi
ku nekk sa kër am nga fa tissu wala caleçon bu set wala loo xamante ne booy génn mën nga ko takk. ay sénégalais nañ yërëm suñ bopp nañ wane fulla ak fayda ci coronavirus bi ci la ñuy nawee wala ñu xeeb ñu ba faw. àdduna nag ku nekk yaa ngi wane sa mënin ku nekk yaa ngi wane nooy def ba génn ci. ñu bàyyi yalwaan maa ngi xaar leen ma tegal leen benn kii bu ndaw ngeen déglu ko. talal ab joxoñ la xam ngeen loolu wante juróomi baaraam yuñ talal kuy romb yelwaan la suñu njiit yaa ñu dajale fii ndax xam ngeen lu tax du tous ngir mun a jot ci ndimbal lii tong te de ngeen su njiit yi ñuy sant ak di gërëm ngir maande gu amul ab ci suñu tur ñun ñépp ñi fi nekk ak ñi fi nekkut jagleel ko ñi ñu jox ndimbal lii xool leen su njiit yi koo ci gis mu ngi bég di layami suñ kanam di daagu mel ni ndimbal li seen ñaqi bopp la sabab ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jagleel ko ndimbal li coo ñoo ñàkk fayda ma ne nañ leen ubbi suñ bët yi xool te xam ne ak njoboot munta sosu faites le taire fay koog man ci télé mujj wax ci mbooloo wul ci lenn lu dul yelwaan gu sax dak te yéen gis ngeen ne xewu may gu mel nii diiru fanweeri at mu ngi am fii ak feneen ndimbal lii ñu ñuy séddale moo ñuy rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir coo ñoo ñàkk jom kenn amatu fi jom ndax xam ngeen ne réew yi ñu yónnee may gi ci jéppi ak tiitar dañuy ree sax fañ dëkk ndax xam ngeen loolu rax ca doli suñu doom yu góor yeeg yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dund ca seen biir foofa ci bitim réew gàcce rey na leen munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce dëgg la suñu réew mi coono gu nekk wàcc na fi mbajal mu nekk wàcc na ci réew mi waaye loolu ñun ñoo ci war a taxaw du kenn ñun dong ñoo ci war a mun a taxaw suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ne bu nga reyaas góor te ko jox suba gu jot li muy dunde bu yàggee nga soppi ko mala dak ngay doon dak wax naa leen ne li fi nekkoon di korkoral ci jom ak ngor ndimbal li lekk na ko ndimbal li lekk na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir du gis ngeen xiif bi ak mar bu métti bi nekk fii ak ñàkk ak tolu gi rappelé wi ndax xam ngeen lu ko yokk ma wax
wax leen di ko yokk gis ngeen réew ci boppam bu fekkente ne li muy dunde ak di ko wodoo mu ngi ko yaakaar ci réew ni moom gis ngeen réew mooma li ko dale ci doomam ba ci ay setaatam benn kaddu dong la ñuy xam laaj leen ma ban kaddu. jërëjëf. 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 alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di waxaat hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sénégal ñi may déglu dama bëgg ngir yàlla bu ñu mënee partager vidéo bi ñu partager ko te yàlla tax donc di ñëwaat rek di wasluwaat àq ci Sénégal donc di leen jéem a laayee biir di ci laayee biir sama bopp ndax maa ngi ci biir donc benn point rek laay ñëw muy ndimbal li nga xamante ne le président Macky Sall woote na ko ñu gis ne Sénégalais yu bëri wuy si nañ ko bon ñu koy rafetlu donc ñi nga xam ne indi nañ ndimbal aussi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ndax nag nit bu defee dara te def ko te yàlla tax ngir dimbale askanam dañ ko war a jaajëfal kon ñu ngi jaajëfal ñëpp waaye nag du tee dinañ ci am jàngat di am jàngat d'abord ci discours bi nga xamante ne le président Macky Sall def na ko le 4 avril bon muy discours boo xam ne sénégalais yépp kontaan nañ ci mais man sama xalaat muy discours bu ma tiital muy discours boo xam ne daf ma interpellé muy discours boo xam ne dafay yóbbu sama xel fu sori muy discours boo xamante ne dafa am du ma ko déggee dafa am fa sama xel dem du ma ko wax nag muy discours boo xamante ne dafa mel ni comme ñun sénégalais yi Macky Sall dafa xam li nga xam ne moom la sénégalais yi bëgg ak fi sénégalais yi toll ak peur bi nga xamante ne mooy animé sénégalais yi mu jël discours bu mel noonu mu jox ñu ko dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax je ne dis pas que action yi baaxul de mais dama bëgg à chaque fois rek ñu bañ a nekk ay consommateur ñu bañ a nekk ñoo xam ne ku ñu defal rek ku ñu jox rek moo baax waaye ki nga xam ne joxuñu kooku baaxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee kan moo gën a nay daf ne ku ñàkk mu ne ku gën a nay lañ ko laaj ku gën a nay mu ne ku ñàkk parce que ku ñàkk mënul joxe bu fekkee ne tey xaalis a ngi génn te wax dëgg yàlla kenn xamul xaalis bi fu mu jóge kenn xamul xaalis bi fu mu jóge Sénégal nañu def ndànk bu baax a baax li may wax nii nag je sais que am na ñeneen ñu ko xalaat am na ñeneen ñoo xam ne sañu ñoo wax parce que bu ñu waxee dafay mel ni dañuy yàq Sénégal kenn yàqut ñun ñëpp bëgg Sénégal ñun ñëpp bëgg sénégalais mais Sénégal dama bëgg ñu def ndànk ñu xool situation bi bu baax a baax ñu bañ a nekk ay acteurs te nekk ay spectateurs parce que bu ñu bëggee nekk ay acteurs li xew duñ ko gis nañ toog ci touche bi di xool fokk ñu bàyyee xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di football. affaire yi ni mu demee dafa mel ni lépp ba ci ni président Macky Sall wootee gars yi wuy si ko ak mesures yi ak demandes yi mu def ak niñ ko nangulee ak ndimbal li mu woote nit ñi ñëw dafa mel ni nit ñi dañ leen di manipuler dafa mel ni nañ leen di manipuler ma leen di rappeler encore une fois na ngeen ci bàyyi xel affaire vaccin yi ñuy wax waxuma ne am na waxuma ne amut bàyyi leen ci xel bu baax a baax soyez très vigilants soyez très vigilants riposte ngeen wax nañ ne ñoo bañ du fi am donc bu fekkee ne lu ñu fas yéene def la ba programmer ko ils ont les moyens de contourner pour li ñu bëgg a def ñu def ko sénégalais bu nekk na bàyyi xel ci njabootam mooy ki am njaboot gu sew mooy ki nga xam
xamante toll ci diggante war a dem hôpital war a accoucher mooy ki nga xam ne doomam dafa feebar mu war ko yóbbu hôpital. Le personnel de santé aussi ñu ngi leen di associer ci vigilance boobu di leen oo aussi ci combat boobu ngeen xam ne sénégalais yi ñëw foofu ci hôpitaux yi ak ci centre de santé yi di faju wala ñuy accoucher seeni yaay lañ seeni sœur lañ seeni doom lañ seeni papa lañ seeni rakk lañ wala seeni mag lañ wala seeni xarit lañ wala seeni dëkkandoo lañ. yéen xeex bi ci yéen a koy commencé ndax je pense que kenn mënul def dara ci lu jëm ci wàllu santé te du jaarul ci yéen. sama combat nag lenn rek la mooy bëgg Sénégal bëgg sénégalais yi nekk ci jàmm dund ci jàmm. nañu bàyyee xel bu baax a baax Sénégal ak sénégalais yi. weddiwuñ kenn waaye duñ dëggal waxu kenn. On n'est plus à l'heure où nit ñi dañuy ignorer lu bari nit ñi xam nañ lépp ku nekk na nga taxaw sa garde. nit ñi li ñu bëgg ci àdduna bi xam nañ ko umpatul kenn. donc ñi nga xam ne tey ñu ngi génnee ay millions di dimbale pour dimbale askan bi ci li nga xam ne nit ñi nar nañ ko toog seen kër man mu interpellé ma mais Sénégal ñu ngi ci phase boo xamante ne wax dëgg yàlla cas yi bariwuñ ñu ngi gérer situation bi mais ci biir seeni ay action ni ñuy doxalee ñu ngi ñuy wan ne ñu leen jëm ci musiba ñu dégager benn somme boo xamante ne politique yi ku nekk a ngi wane sa bopp politique yi ku nekk a ngi wane sa bopp di génne loo xamante ne dafa mel ni kon lu fi nekkoon ñu teg ko la bàyyi sénégalais yi ñuy sonn denc ko kon pour ay projet yoo xamante ne am na ay projet yoo xam ne ñoo ko gën a taxaw ñoo ko gën a jàmp tey xaalis bi ñu génnee moo xam maire yi moo xam kum mën a doon mais xaalis la boo xamante ne instant bi ko dencee mais sénégalais yi ñu ngi doon xiif sénégalais yi ñu ngi doon feebar bëgg a faju mu ñuñ faju sénégalais yi ñu ngi nekkoon ci insécurité sénégalais yi ñu ngi bëggoon naan mënuñu am eau potable bu ñu naan gars yi je pense que c'est l'occasion bien c'est le moment opportun pour que sénégalais bu nekk xoolaat boppam pour que politique bu nekk xoolaat boppam gars yi nañu xoolaat ni ñuy doxalee ñun sénégalais yi bon y a des milliardaires y a des multimillionnaires mais est-ce que ndimbal bi nga xamante ne war na jógee ci ñoom ñëw ci askanu Sénégal est-ce que mu ngi am ñu bàyyi ba le président de la République woote ku nekk ñëw di wane sa bopp alors que fa nga dëkk am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer gars yi nañu seetaat suñu bopp bu baax a baax te ndimbal lii nga xamante ne ñu koy jox muy ndimbal loo xam ne xam naa ne mënul dundal famille bu nekk weer su fekkee ne gars yi ni ñu programmé lii man maa la wax ne sénégalais yi dinañ génn ci mbedd bi te kenn du leen mën a téye ndax xiif nañ te dootuñ mën a toog seen kër yi gars yi nañu inciter nit ñi pour ñu takk ay masque nañu inciter nit ñi pour ñuy raxas seeni loxo yi nañu inciter nit ñi pour bu ñu demul fenn ñu toog seen kër nañu inciter nit ñi pour ñu bàyyi jaxasoo bi ak li nga xamante ne mooy dajaloo bi ci yenn yi ba léegi mu ngi am Sénégal nit nag li may wax à chaque fois rek kenn mënu la gën a bëgg sa bopp kenn mënu la gën a bëgg sa bopp te gis nga lii ñuy séddale ñu ngi wax waa diaspora peut-être am na ñoo xam ne soxla nañ ndimbal waaye ñooñu buñ soxlaa ndimbal je pense que ndimbal loolu dina jógee fii ci diaspora bi ñëw ci ñoom ñun ndimbal bi ñu soxla ci Macky Sall ndimbal bi ñu soxla ci sénégalais yi mooy mesures yi mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul baay mooy mesures yi ñu jël ñu matal ko sëkk taxaw ci niñ ci war a taxawee mooy port de masque bi ñu accentuer ko def ko par force
képp koo xamante ne yaa ngi génn ci mbedd bi di am looy lijjanti ci wala ngay am looy def solo masque ñu téye la teg la ay daan couvre-feu bi ñu def mais solo masque bi moo ko gën a am importance couvre-feu bi bu amee njariñ tamit bariwul bu fekkee nit ñi dañuy génn toute la journée duñ takk masque di jaxasoo di saafante lu nañu dugg ci ba choper maladie bi choper virus boobu mais buñ delloo seen kër yi dañ ko fay yóbbu gars yi foog ñu dem ak intelligence ñu bañ a topp bërëb beeg rëj-rëjloo bi fi mu nekk coronavirus bi nekkatul star bi mooy ndimbal li nga xam ne nee nañ dinañ ko jox les ménages ñu leen ciy dimbaleeg yooyu nit ñi soxla wuñ loolu nit ñi liñ soxla mooy ñu xeex mbir mi ba du ñu yegg ci toog suñu kër yi ñu ñuy dimbale li ñu bëgg ñu def mooy ñu def de telle sorte que propagation coronavirus bi du am te dinañ dimbale médecin bi li ñu jot a yor ci ay malade ak néew ñu faj leen jële fi coronavirus bi nit ñi dellu seen activité dellu seen ay daaba te je pense que bu ñuy génnaat seen kër yi di delluwaat ci biir dëkk bi dinañ xoolaat bu baax seeni comportement bu nañ xoolaat bu baax li ñuy def lenn aussi gisuma muy point bu am importance def naa ci vidéo bi coronavirus bi commencé muy après coronavirus crise bi nga xam ne dina am na leen leer ne y aura une crise mondiale te ñun ñoo ciy gën a sonn parce que ñun lépp lu ñuy jëriñoo presque dañ koy jéggaani maa ngi ciy waxaat encore une fois gars yi vidéo bi ku ko mën a partager maa ngi lay ñaan ngir yàlla nga partager ko di la ñaan ngir yàlla nga partager ko man maa ngi doon xaar ci gouvernement ci état ñu commencé jël ay dispositions commencé xool nu ñuy def ba après li nga xam ne mooy coronavirus bi bu crise bi di ñëw même bu dee dinañu touché effectivement mais du doon loo xam ne luy yàgg la wala muy métti trop la parce que dina fekk prévoir nañ sunu àll yi sunu tool yi fépp foo xam ne am na espace ñu jéem fa def dara loo xam ne après dinañ am benn autosuffisance boo xam ne vraiment dinañ mun a dund modestement maa ngi koy wax encore une fois nañu dellu ci mbéy mi nañu dellu ci mbéy mi nañu dellu ci mbéy mi il est temps que ñu investir ci côté boobu dafa waroon nekk une urgence qui s'impose ñu def un plan d'urgence boo xamante ne recruter ay jeunes ñoo xam ne volontairement bu dee dañ leen di former ci 15 jours wala 1 mois ñu former leen motiver leen état jël leen en charge ñu dem ci àll bi béyi ñu accompagner leen je pense que milliards yii ñuy dégager ak ñi nga xam ne ñooy les milliardaires les entrepreneurs ñi yor ay milliards Sénégal je pense que Sénégal fi mu toll nii noonu rek lañ ko mën a dimbale sinon bu ñu jógee ci lii di coronavirus bi am na beneen boo xamante ne moo ñuy xaar moo gën a garaaw coronavirus mooy xiif nit ki mën na feebar tëdd këram di muñ waaye xiif doomu aadama mënu koo muñ bu fekkee ne nag comme niñ ko waxee ñun lépp loo xam ne dañ koy dundee dañ koy jéggaani fañ koy jéggaani jee bés boo xamante ne ñëwatul dinañ am problème am na loo xam ne nag ñun ñoo ko moom mooy sunu mbéy mi sunu suuf si yàlla dimbale nañ ci góorgóorlu yi ngeen di dégg yëpp ay pétrole ay gaz ay yooyu yëpp importance bi nga xam ne mbéy am na ko yooyu amuñ ko yooyu dañuy ñëw rek pour compléter li nga xam ne mooy mbéy bi mais la base c'est l'agriculture sénégalais yi maa leen di wax ngeen bàyyi xel bu baax ci seen bopp ñun de ñu ngi leen di xalaat ñu ngi leen di jooyal ñu ngi leen di artu ñu ngi leen di jéem a ubbi seen xel pour ngeen gis ñu ngi jéem a ubbi seen xel pour ngeen gis dinaa leen ko waxaat yaa anguille sous roche am na lu nekk ci suuf yaa anguille sous roche parce que Sénégal fi mu toll nii dafa mel ni rek
dañoo tëdd gas pax toog di xaar dee. gor warul defee noonu. gor day jóg di tës-tësi di reyante ba dee dab ko mu xam ne dee moo ko dab waaye du toog mukk di xaar dee. dee képp ku toog di ko xaar rek da ngaa xaru ndax dee xamoo kañ lay ñëw koo xamul kañ lay ñëw doo toog di ko xaar. gars yi ma leen di ñaan encore une fois nañu xoolaat suñu bopp. li ma leen di ñaaxaat masque yi moom kooku c'est primordial. man su ma gisee ku ñaan kuy génn te takkoo masque sax man damay tiit. kuy génn te takkoo masque damay tiit. waxuñ leen ngeen di xaar masque yu ngeen di dem ñu leen koy jaay ci mbedd bi. xamu leen am na microbe xamu leen il est contaminé. waxuñ la masque yi ngay toog ñu jëlee ko à l'extérieur indi leen ko ak li xew ci jamono ak tiit bi nekk ci nit ñi ak nit ñi li ñu capable ah ku nekk war nga dem sa marché ba jënd sa tissu bu dëgër sa 2 mètres tissu wala 1 mètre dagg ko defar sa masque defaral sa njaboot di toppatoo bu ngoon jotee ngeen fóot ba mu set passé désinfecté mais c'est très simple. mais ñun bëgg nañ lépp lu am ci jamono rek ñun dañuy xaar ñu indil ñu ko. oh les gars mais ñun lan la ñuy jëriñ ci société bi ñun ban njëriñ lañ am ci àdduna ñun. non benn instant da ngay découragé dafay mel ni ñun bëgguñ dara kenn respecté wuñu kenn joxuñu cër parce que nanguwuñ wane dara luñ mën ñi ñuy xas tey di xuloog ñoom di leen lépp lu fi am ñoo ko def ñun defuñ dara. te ku bëgg a dem duñ la jàppale te pourtant ñiy def li ñu jàng moom la sénégalais yi jàng moom la doomu sénégalais yi jàng moom la doomu Afrique yëpp jàng dans tous les domaines africains yi ñu ngi fa mais kenn du leen jàppale duñ leen permettre ñu développer seen xam-xam duñ leen permettre ñu exercer seen xam-xam ci économie ci science ci lépp promotion lu ñuy def daal mooy fecc wéy théâtre comédie oh loolu yëpp ñàkk jom la xeetu perversion la amatuñ jom amatuñ ngor amatuñ kersa amatuñ lu ñuy rus te yooyu bu dañee si ne dara newatu fa waaye dañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax may invité waat sëriñ si kilifa diine yi wax leen seen rôle wax rek mooy seen rôle kese wax rek mooy seen rôle man damay wax à chaque fois ne mag ñu njëkk ñi namm nañ leen tey sax ñoom ñu ngi continuer di wax à travers seen ay audio yu ñu fi bàyyi woon seen ay vidéo yu ñu ci bàyyi woon mais yéen ñi fi nekk tey wax leen wax rek ngeen mënal nit ñi motiver leen sensibiliser leen te période bii lañ leen gën a soxla yërëm leen ñu parce que après nii wegal ngeen di xaar ci ñun te pour ñu weg leen bu liy weesoo foog ngeen yërëm ñu jamono ji te liñ mën ci yéen mooy ngeen wax ak état wax ak population wax ak ñëpp wax leen xutba leen tëj nañ jumaa yi mais bu vendredi jotee imaam yi dinañ julli ngeen xutba ñu enregistré tasaare ko ci internet bi ci fépp ci WhatsApp yi Facebook fépp wax leen vraiment l'heure est grave affaire coronavirus bi ku nekk war nga xoolaat sa bopp ku nekk war nga xoolaat sa doxalin xool ndax yow da nga yaafus wala yaafusoo da nga baax wala baaxoo gëm nga wala gëmoo yaa ngi ciy jàpp wala jàppoo ci xam yow sa val lan ngay jëriñ yow lan nga mën yow sa dund gi lan lan nga mënal Sénégal lan nga mën a apporter Sénégal yow lan yow sa nekk Sénégal bi yow fi nga juddoo di fi lekk di fi naan màggee fi lan nga ko mënal loo koy jëriñ gaa yi wax nañ Serigne Touba wax na Baye Niass wax na El Hadji Malick wax nañ def yow lan nga wax yow lan nga def lan nga fiy bàyyi bu subaa ñu koy nettali lan ngay bàyyee waa Sénégal lan ngay bàyyee waa Afrique sa askan bu subaa ñu mën a jàpp ci lii xam ne li yaa ko fi bàyyi yaa ko waxoon nañ ko topp ndax njëriñ rek la gars yi sénégalais yi nañu réfléchir ñu wàññi fecc bi ak fo bi ak woy beeg théâtre bi ak comédie bu bari bi amul sens gis nañ sax nit ñi ba période bi nit ñaa ngi xalaat fu ñu delloo ci yàlla fu ñu xoolaatee seen bopp yaa ngi gis sax ay statut ñoo xam ne dañuy wane di fecc di comédie di def gars yi nañ am jom bu dañee si nit dara newatu fa jom ak kersa moo doon force Sénégal jom
ak kersa jom googu nag ak kersa gi moo fi amatul loolu moo ñu manqué gars yi dernier message bi may lancé pour yemale fi vidéo bi nañu bàyyee xel doxalin yi ak démarche yi nga xamante ne ñu ngi koy jël Sénégal ak ndimbal loolu ñu leen di joxit mu bañ leen soppi ay jaam li ñu wax rek gor boo ko buggee soppi jaam da nga koy jox chaque jour li muy dundee lu jiitu coronavirus nag yéen a ngi doon dund yéen a ngi doon lekk yéen a ngi doon naan te rewul bu guddi jotee di ngeen nelaw donte bu ngeen feebaree faju dina jafe insécurité bi manqué na bu ngeen xiifee du ngeen lekk li ngeen bëgg a lekk waaye yooyu yëpp incha allah ndimbali yegsi na mais bàyyi leen xel ci ñi leen di jox ndimbali te ngeen bàyyi xel bu baax a baax yéen boroom xam-xam yi yéen analystes yi ngeen décortiquer le discours de Macky Sall man moom discours boobu man satisfaire man la concerne am naa droit nag mu doy ma wala mu bañ mais man discours bi ma dégg il m'a fait discours bu ma tiital la ñu ngi nuyu ñëpp di leen di ziare ku mën a partager vidéo bi nga partager ko incha allah jërë ngeen jëf jàmm ak jamono ci Sénégal moo ma yëbbante